doon na fi yow xam ne nekk si biir kër gi mel ni ay lu may bañ a tudd man sama papa man li kaw-kawam yii mu indi fi rek man ñoo ma koy def te man mënu ma leen a supporter parce que alxuraan karim sama fataay bi moom tey moom dinaa ko lekk soo wooy ay dana ma dam mo di ma hay yéen damay laajte yéen li ngeen def nii si lu bokk yow da ngaa réew de. dañuy joué damu. yow mii man la dinañ ci yéegee nii yéen du so yoon. yow gën a ginnaaw xam suñu kër jaay la suñu kër so yoon. yow yaa parce que jaay ba si lan dara bi yéen a koy góor da ngaa soog fooy. simi ma. da ngaa réew de. ay ngóor noppi. yow gannaaw xamul ne fii nii ñu ñoo la fi ëpp lu ne. yow suñu kanam nga juddoo de. yow barki démb lañ la fi jongal. ñun bu ñuy fondoo du ñu soog morom. oui ma modèle waay jour mu la ma yow barki démb nga naan yow bul waamu way gone gi dafa yara di ko il faut ñu yar ko yow kenn yaru yéen xaar leen wane nan la naka jéeg bu xasaw bi ci kër gi la jël moo tax teg leen kii wax na sa yaay yu dafa xasaw. yaay ko boole wax na sa yaay yu dafa xasaw. man ngay fekk ma ma defal kay ñii sama fataay bi lañ ma bëgg a yàqal mais tey dinaa leen wan nan laak naka la sama fataay bi dama koy lekk ala kulli xaal waaw rek ma ñëw xaritoog ñoom waaw sama gars yi sama doom bàjjen yaa ngi nii de moom war nañu bëgg de. yow lan la dugg e moom man mi ne ko mek daa leen wax di ay ok gis nga aduna amul solo ñu boo gisee ñu ñëw fii dañu ñëw fii pour ñun ñëpp ñu nekk benn si biir kër gi di foo di ree. loolu laa xam ne moo nekk benn nekk xay. tax ma bëgg a woote jàmm yu kolo déglu leen gis ngeen parfum bii sama sëriñ moo ma ko jox Moodu baaxul amul nu baaxeewul te parfum bii day maye xaalis wallaay defal nànk àll leen ma yéen ma yéen defal nànk dama cee bëgg a jënd ci muy ma waaw kay benn mbaam laa ci bëgg yéen da ngay ni bandi waaye di ngeen xam ne bandi woy yooyu bàyyi sama fataay bii du ngeen ma ko teree lekk kaw ko yu bon yi ngeen doon waaw waaw la sama kër gi nii maman Sonia raxu ñu leen dal raxu yow raxu waa raxu da ngaa doon dafa lànk gis nga tey boo yokk nit nga yow raxu wuy ma kay yaa koy gis mu ngi di doroge jarbaatam yëpp ku la ba pare dina xam nga kii la nga def wax mi dof moom la moo doon lekk fataay du gis nga ko doroge na ni jarbaatam yi ba pare jël fataay di ko lekk dëgg la waaw nijaay nga may kii ku la ah nijaay weddi moom gis bokk ci ay ku la ali lu ne fang kenn du ko jeex te maa ngi ni gis ko nga seet fataay ba yàgg waaw kay ku la bàyyi naa la yàlla sa bopp jaru ngay jooy sa kanamu seytaane bi allahu yaa ko akbar lekk kii moom liñ ko def dagan na may wax man nag soo jaay nijaay bi gis nga ko soo yow jaay yaa ko lekk te xam nga wax ji lan la man maa ngi yegg si biir sax yow kay dama nga yow moom xam naa ni woor kan nga waaye nijaay yow kon li ngay wone sosal rakku rek allah maa ngi ñëw dem man mama Sonia gis ngeen de nii rek man sonn naa